maam jaar mi ngi sant Buso kon ku xam askan ku am askan la te nit ñi xam ko waaye dàkkantalam jaariyatullaahi la su ma waxtaanee ci moom nag da ngeen di dégg ne gor laay waxtaanee da ngeen di dégg ne buur laay waxtaanee waaye wilaaya gi moo ma ca ñor man wilaaya gi moo ma ñor ci kii may bëgg a waxtaanee dama yàgg dégg nag ñuy tagg maam Jaara Buso naan mooy yaayu Sëriñ Tuubaa mu mel ni li mu jur Sëriñ Tuubaa moo ko def waliyu déedéet léeg-léeg yàlla ci mbaaxam jigéen bu saay-saay sëy góor gu baax mu jur waliyu maam Jaara Buso nag jur Sëriñ Tuubaa defut ko waliyu te ma am benn point boo xam ne lu dëggu la te murit yi duñ ciy bàyyi xel du ma koy faral di dégg mooy li maam Jaara Buso jaariyatullaahi joué ci maanaam rôle bi mu joué ci dundu Seexul Xaddim du ma koy dégg lu bari xaaral nag ma wax la juddu maam Jaara Buso ci minute yu néew dama koy tënk bu fekkee ne suma wax ji dafa am njuumte dag ma koy nangul li daloon Salmaan ba mu yëg ca kaw garab ga dégg turu Muhammad daanu ñëw ci ay boromam ne kan laa dégg ngeen di waxtaan ne ñu dóor ko pes na ko demal liggéey ngant loolu daloon Salmaan moo ma dal rek ma toog ne damay waxtaane maam Jaara Buso boo amee ak mët ba dégg mëta di ci wax ji ngeen la waaye jël ko roof ko ci sa mët gi nga mëtale suma wax ji maam Jaara Buso mu ngi juddu 1833 ca Mbusoobe 1833 la juddu ci at woowu ca Mbusoobe boo déggee Mbusoobe mooy ñi sant Buso ñoo fa dëkk li soosay naan Siise Kunda Ture Kunda Jaane Kunda olof yi naan Mboween Njaayeen Saareen léegi nag ci dëkk den naan Mbuubeen Mbusoobe fa la dëkk Mbusoobe nag du dëkk boo xam ne dëkku patron la woon dëkku alal la déedéet waaye dëkk la bu yàlla suma borom tànnal boppam dëxëñ ci ay mbóotam foofu di Mbusoobe Sëriñ Mouhamadou Bousso ak maam Soxna Asta Walo ñooy ay waay juram déglu leen suma baati olof yi may jëfandikoo waxuma ñooy kilifaam de dama ne ñooy ay way juram ndax kéemtaan rek ñàkk ndey ak bàyyi mu nga commencé ci yonent yàlla dama ca la yem kéemtaan ak jigéen bu jógee ci góor ci Hawa la yem fa la commencé waaye kéemtaanam doom ju jógee ci jigéen te bàyyi fekkewul ko ci yonent yàlla Isaa la commencé fa la yem dafa mënta leneen mën a tuta am répétition mooy am yàlla nag lii xew bu bëggee ay waliyoom daf leen di jaarale ci ndey ak baay waaye heureusement suñ maam Muhammad Bousso mii bàyyi soxna jaaratullaahi bu fekkoon ne mbaax képp leen war a waxtaanee jikko ju yiw mën alquran am personnalité xam sa bopp tagg dëgg mu ngi yem ci Muhammadu Bousso mii jur yaayu Sëriñ Tuuba waaye maam soxna Asta Walo mi jur maam jaariyatullaahi a xellanti woon ma doon géwél pour tagg ko waaye dinaa la wax lu gàtt rek romb ndax doomam ji laa bëgg a waxtaanee tey muy maam Jaara maam soxna Asta Walo bi Waalo dooneem réewu mooy jigéen ju ci ëppoon personnalité gënoon caa rafet gën caa ñeme lu mu sa bokk ki nawleem bu cëram génnee dara dootu fa des te noonu la cëroo ba ci péeb yàlla bi ba mu juree maam Jaara Buso keneen juratul jigéen ju mel ni moom ci kaw suuf moo
moo tax Sénégal pour mu dem faw ñuy saluer jàmbaar yi ngir yambar yi mën a yem seen place. maam soxna Asta Waalo moo ñu indi leer ak ray bu gu màgg gi nga xam ne yàlla nga ko dëxëñee modestie bu ànd ak yërmande barkel ko nag ba léppam barke. xanaa xam moom maam jaara dafa barke ba waxuma ko tudd jaara de waaye kuñ tuddee jaara da ngay barke. maa ngi ziyaara képp kuñ tuddee maam jaara Buso ak ko foo mën a ne ci àddina rek ak koo mën a doon rek maa ngi lay ziyaar di la màggal. waa xam ngeen jaara lan lay tekki jaara maanaam tur wi dañuy dégg maam jaara maam jaara maam jaara yéen ñooñu lasraar yi may seetaan xam ngeen ne siifuru jaara xam ngeen lam jàpp waaye dama xamul dara ci lasraar te bëgguma leen a tooñ waaw te xam ngeen ne la siifuru jaara jàpp kenn du tekki ci àddina lu mooy laal na ci loolu yéen xam ngeen ko waaye turu yàlla wu mag waa mag a wax wi boo jëlee allahu muhammad boole ci jaara am na lu mu lay jox yéen ñi xam lasaraar xam ngeen ko dama bëri wax rek te ñàkk xam-xam waaye du ma màggal maam jaara Buso ci ay lasaraar daf ko weesu de maanaam teraanga ak mbaax bu ñu mënta gis mooy jaara gis nga bëtam yi maanaam bëtu maam jaara yi xikam moo ci nekkoon yàlla dafa mayoon maam jaaratullaahi xikam ba ci bët yi la nekk te dinaa leen wax loolu nu mu amee ak nu mu demee te jigéen ju fegu woon la ci sariyatul islaamiya ba kenn ci jamono mënut laa wax ne dégg naa baatu maam jaara ku dul jigéen ma wax leen lu am solo maam jaara Buso kenn mësta dégg baatam ku mooy ay waajuram jëkkëram ak ku ko xaraamul moo tax moo wax ndàngam bariwul ci ay nettali ndax sàmm woon ak fegu ci diine ak sariyatu ak fiqhul islaamiya taxoon na ba kàddoom giñ ko ne awra la sax buggul mu génn di nga dégg ku ne ñeneen wax na lii waaye maam jaara Buso wax lii lu raar la keroog bañ ko muuree de mu taxaw nee na xëy bu yonantu jeexutoon ma jur ko waaye dinaa jur ko jommal yonantu yi mooy Sëriñ Tuuba waxut ko woon ci mbooloo ñi ko doon muur di ay bàjjanam la ko wax ñoo ko nettali ay doomu bàjjanam ñi ko doon kale ba wax ja dem ku fegu woon la ku fegu woon la maam jaara Buso nag ba mu nekkee xale nga nit ñi dañuy wax naan ba mu nekkee ndaw ak xale du benn sa jëmmi doomu aadama gi yàlla bind mooy doon xale da ngeen di foog ne da ngeen di màggal sëriñ bi naan noonu sëñ bi kenn du wax bi mu nekkee xale sëñ bi xale la woon waaye ndaw la sëñ bi mësta doon taalibe yi ñooy ndaw yi waaw neen maanaam bu ñuy wax ci jëmmi doomu aadama baati jëmm yi neen ko bàyyi ci jëmm yi buñ ko fa toxalee ngir màggal rek gàcce lay doon ak xaste waaw moo tax du ma ne maam jaara bi mu doonee ndaw mësta doon ndaw maqaama la xale jëmmi doomu aadama bi la doon na liir doon na sperme doon na niw doon na nàngam waaw neen bàyyi jëmm ji maanaam turi jëmm yi neen ko ba ci jëmm yi mooy màggal nit ki kon maam jaara Buso la bi mu nekkee xale ku teeloon a feeñal wilaaya la maam jaara Buso ku teel a feeñal wilaaya la ku teeloon a sell la dafa am bés mu dem ànd ak yaayam ci àll bi ñu taseeg rab ci àll bi mook yaayam yaay ji tiit ne rab bi daf leen di attaqué mu taxaw ci kanamu yaayam pour màggal ko fekk rab bi du rabu neen ba mu waxee ak moom ba jox ko tegtal
mu dellu ci kër gi di sikki sàkka boppam ndax rab bi dafa gis tànkam bi ndax nit yi yàlla bu màgg bu ne am na màndarga ci jëmm. keroog la commencé jël sër bi ñuy woddoo di ko sol ci tànkam yi mu doon kawas ndax kawas yombutoon lépp ngir fegu. ñi nekkoon ak maam Jaara Buso ba mu nekkee xale dafa am lu leen yéemoon ci moom mooy du daan tiit du daan yuux musta nekk ci situation xam nga xale léeg-léeg bu jooy du yuuxu di ñaan ndimbal musta dal maam Jaara du daw du waaxu du yàkkamti mu ngi ca la mu war a nekk rek maanaam sérénité tranquillité bi maam Jaara àndaloon moo yéemoon jamonoom ba tund mbusoobe bi yépp naan doomi maam Asta Waalo ji buy taxani lu mu guddi guddi du daw. xam nga ay jigéen bu ñu demaan àll ba bu guddiwaan dañuy daw yéen ñi dëkk ci àll bi xam ngeen li may wax parce que gaynde yi ci booba jamono ñu ngi woon ci àll bi bukki yi jinne yi lépp a ngi woon ci àll bi àll melutoon nii waaye ñépp a gisoon sérénité ak calme bi nekkoon ci maam Jaara Buso moo yéemoon jamonoom ba den ko daan waxtaane waaw lu waxambaane bëri boo tesewaan ak ñoom ci àll bi da ngay daw dugg ci biir àll bi moom du dawal kenn lu rab njàng-njàng bu ko jubee rek góor te lii ma lay wax ni xale la den koo teel a maye nag den koo teel a may boroom kër ndax mag ñi dafa am lu ñu gëm mag ñi bokk na ca lañu gëm mooy jigéen den koy teel a may boroom kër ngir mu mën a fen waaye maam Jaara li koy indiwoon ci àddina rek moo ko ñor bugut fi woon dara moo tax musta dundee ni ñooñ àdduna ni ñuy dundee ci àdduna musu ko def maam Jaara Buso bañ koy mooy boroom kër dafa fekkoon boroom këram am jabar ba pare moom du aawa de kaay ma wax la dara xam ngeen polygamie ci l'islam xam ngeen lu tax yàlla def ko da ngeen di dégg rek yàlla may nañ ñu takk ñaari jabar may nañ ñu takk ñeent te ma wax leen lan moo tax polygamie en l'islam polygamie ci l'islam examen la bu la yàlla di examen ci ñetti mbir ci sa taqwa mooy ragal yàlla ci sa sabre mooy muñ ci sa ëdëb mooy sa yar ñett yi rekk a tax yàlla nangu ngeen wujjee waaye xam ngeen ne góor a leen gën a fiir waaye teraanga yi yàlla dëxëñal jigéen fii ci àddina ak ëllëg àllaaxira moo tax mu nangul ko polygamie pour tester ko ci ñett ku wujjee ku ne ñett yi dina teew sa kanam situation dina ñëw sa ragal yàlla rekk la yàlla soxla léeg-léeg nga bëgg góor léeg-léeg nga sëy ak góor mu bëgg la bay sàcc ay su ñëwee nga ragal yàlla na ko alaaji may ma nga génn suma néeg tey moomeewuma suma ay nawle ñoo moom lu ragal yàlla rekk a koy def ak leneen nag ci biir waaye dama nekku ci waxtaanee néegu sëy tey waaye wujje chaque jour yàlla def la test ragal yàlla beneen bi mooy muñ situation dina teew nga war koo muñ yàlla seet nooy doxale beneen bi mooy sa ëdëb léeg-léeg sa jëkkër tooñ la ba nga xam ne moo la tooñ nga am droit wax nag nga tànn yar kon ñett yi moo waral yàlla daganal polygamie ci jigéen taqwa ragal yàlla as-sabr muñ adab yar gis nga maam Jaara Buso nag ba mu nekkee ñaareel te amaat wujj ñetti examen yi yàlla tegal nit ñi moom daf ko ruy naan ko
dafa dem ba amatul lu muy muñ ndax moom muñ la jël def ko muy mbégte ragal yàlla dépassé képp kuy jamonoom ba munuñ koo testé ci ragal yàlla mu am yar ba ngelaw li bu doon yëngatu Maam Jaara bu taxawee mu dal xanaa xamoo boo yaroo dëgg da ngay yar néecu yéen ñi xam wilaaya xam wàllu yàlla gisu leen yenn wàllu yi bu ñuy dund jamono ji day dal waaye bu ñu génnee àdduna rek ngelaw li commencé taw bi commencé ñëw mais bu ñuy dund léppay dal bu ñu duggoon ci avion bi day dal bu ñu duggee ci oto bi day dal bu ñuy dox ci suuf si day dal loolu li koy wane li koy maye du judd bu rëy de am yar moo koy maye ak sàmm fegu moo lay may nga yar ba yar néecu am na nit ñoo xam ne buñ teewee xaj lu mu mitti mitti buñ ko tegee loxo du leen matt wallahi azim am na ñoo xam ne bu ñu rendee mala sa du fitaxu dañ koy rend mun a tekk tëdd moom la olof naan kii dafa diis loxo kii dafa oyof loxo olof daf lay nëbb du dëgg lay dëgg mooy boo yaroo rek lépp yaru ànd ak yow Maam Jaara Buso ku amoon yar la ku ragaloon yàlla la ku booli muñam yaatu woon jigéen bu mësta nekk en compétition ak kenn mooy Maam Jaara Buso mësta compétir ak ay wujjam ak jamono moom missionnaire la woon bu nekkoon ci mission damay dégg sax mérite bu mu am ñu sàcc ko taggee ko Sëñ Tuubaa ma ne ko doom ndeyam doom ju baax ndeyam